asalaamaaleykum mbokki internet yi maa ngi leen nuyu leen naan dal leen ak jàmm ci Ladoum bi l'international comme ni ñu leen ko diggee woon fan yii ñu weesu wax leen ne nañu dellu si ci li nga xamante ne moom moo soxal Mame Boye Diao am na benn xibaar bu bees bu wàddu bi fësal ne moom Mame Boye Diao président de la République Macky Sall dakk na ko ci fi nga xamante ne moom moo di caisse des dépôts et de consignation li ñu mel nag mu ngi am ci ginnaaw bi Mame Boye Diao doon jaaxal ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi ngir fësal ne dina samp ndëndëm ci élection présidentielle bu février 2024 leneen li nga xamante ne soxal na moom Mame Boye Diao mooy lii nga xamante ne wax na ko ne dafay samp ndëndëm ngir jongante élection bu présidentielle 2024 moom nag Mame Boye Diao ginnaaw bi mu doon jaaxaloo ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taskatu xibaar yi yëkkati na kàddu ngir ñaan ñi nga xamante ne ñoom ñooy organiser wala ñoom ñooy valider li nga xamante ne moom moo di candidature yi ñu may sañ-sañ wala ñu may bépp doomu Sénégal mi nga xamante ne am na mbébét wala am na bëgg-bëgg pour bokk ci jongante élection présidentielle bu février 2024 mu daal di mën a def li ñu mel lii nag mu doon li nga xamante ne ñu bëree rafetlu nañ ko ndax am na ñu bëri ñu nga xamante ne jàpp nañ ne bépp doomu Sénégal bi nga xamante ne bëgg na bokk ci élection présidentielle bu février 2024 war nañ ka mën a may sens mu daal di mën a bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di jongante yi mu mel ni nag li nga xamante ne Mame Boye Diao génn na ko ci li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar mu daal di samp ndëndëm dafay dëggal ñu bëri ñi nga xamante ne daanu nañ wax ne bi Macky Sall génnee pour fësal tur gi nga xamante ne moom moo nar a doon candidat Benno Bokk Yaakaar dina indi pëccoxoo ak xiiroo ak ngaayoo ci biir coalition Benno Bokk Yaakaar mu mel ni loolu la ñuy dund jamono ji ñu toll nii parce que ginnaaw moom Mame Boye Diao ki nga xamante ne moom moo di Aly Ngouille Ndiaye génn na tamit xamale ne moom dafay démissionné ci li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar même bu fekk ne am na itam ñu bëri ñi nga xamante ne ay kilifa lañu ci Benno Bokk Yaakaar ñi nga xamante ne ñoom wax nañ ne dañuy bootoo ci ginnaaw ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba bi nga xamante ne moom la président de la République Macky Sall bi coalition Benno Bokk Yaakaar joxoñ sañ-sañ ngir mu tànn candidat moom la daal di jiite pour mu daal di jiite li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar ci jongante élection présidentielle février 2024 ñi xaarandi nag li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar ana fan lay mujjee ak ñi nga xamante ne ñu ngi par kenn daal di génn ci li nga xamante ne moom moo di seen coalition ñi xaarandi itam ana fi nga xamante ne moom foofu la Mame Boye Diao ak nga xamante ne moom moo di Aly Ngouille Ndiaye ñi nga xamante ne démission nañu maanaam jóge nañu ci coalition Benno Bokk Yaakaar ana fan la ñu mujjee ak taxawaay bu bees bi nga xamante ne fas yéene nañ ko am pour jongante élection présidentielle bu février 2024 donc lii lañ leen indiloon tey ci xibaar bi nga xamante ne moom moo soxal ki nga xamante ne moom moo di Mame Boye Diao waaye itam soxal li nga xamante ne moom moo di coalition Benno Bokk Yaakaar mi nga xamante ne mu ngi dund ay jafe-jafe jamono ji ñu toll ginnaaw bi président de la République Macky Sall fësalee tour ki nga xamante ne moom moo di Amadou Ba bi mu wax ne moom moo jiitee coalition Benno Bokk Yaakaar pour jongante élection présidentielle bu février 2024 bi ñu demal. muy noonu mbokk internet yi lii mooy li gënoon fës ci xibaar yi ñu leen di jox dig daje ci yeneen xibaar yi incha allah ci seen préféré l'international Ladoum bi